أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الفتاح العليم والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وتابعيهم على الدين القويم وبعد فاعلم أيها الأخ الرشيد والمريد الحميد حفظك الله ورعاك وحمد مسعانا ومسعاك أن الحجاب وجميع الرقى والحرص من جملة الأسباب وأن الشفاء إنما هو من رب الأرباب وخالق المصب والأسباب وأما الأسباب فعندها لا بها ولكن تفعل ولا تترك امتثالا للأمر وابتغاء للأجر وجديل الثغر والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم فإذا علمت ذلك فاعلم أن الذي سألت عنه من الحجاب للسم الواقع والحمى وصداع الرأس وما ينبت في الجلد وتزويج من لا زوج لها وطلب الذرية للمتزوج والمتزوجة قد ذكر العلماء لجميع ذلك رقا وحجابات منها ما هو عن النبي صلى الله عليه وسلم ومنها ما هو عن السلف الصالح والعلماء السالفين للمسلمين في المنافع والمصالح. mbokk jullit ji assalaamu alaykum wa rahmatullah. dellusiwaat nañ ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala ci bind yi ñu baaxoo ànd ak yéen di dénkaane sëriñ bi ba tey noo ngi ci weeru tedd wi waaye nag noo ngi ci njeextal li di santati borom bi subhanahu wa taala ci fekke gi mu ko fekkaloo ak tawfeex gi mu nu defal ban tal ko lépp luñ ci def yàlla na ko nangu. kon ñoo ngi ci ñaar fukki fan ak juróom benn sëriñ bi di wax ci bayit yi mu mel na nag li ñuy leeral mooy dafa mel ne mbokk moo xam ne daa ñëwoon ci sëñ bi moo xam ci murid yu mag yi la wala daal murid boo xam ne daa ñëwoon ci sëñ bi di am yu muy sàkku ci ay xeeti ñaan sëñ bi di ko leeral lii moo tax sëriñ bi wax ne ginnaaw bi mu tàmbali ci tur yàlla tabaaraka wa taala sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa barak lii la wax: yow mbokk mu jub mi tey murid bi ñu sant yàlla na la yàlla tabaaraka wa taala wattu sàmm la sant sunuy jëf ak say jëf. daat ko ci tegal ne ko maa ngi lay xamal ni musulaay yi ak mocc yi ak téere yi ay sabab lañu képp. waaw musulaay yi ak mocc yi ak téere yi mooy téere yi wax ci wàllum faj ak xeet yu deme noonu mu ne ko sëñ bi ne ko ay sabab képp lañu waaye sunu borom mooy saafara moom bind nit ñi ak sabab yi. kon sabab yi yàlla moo leen bind, yàlla mooy def ci sabab yi waaye sabab yi defuñu. moo tax def na leen def ngir topp ndigal ak sàkku tuyaabay ëllëg. sunu borom sàkku tuyaabay tey ak ëllëg. sunu borom mooy gindi ku ko neex di ko teg ci yoonu njub. mu ne ko nag boo xamee lii ba noppi li nga may laaj mu jëm ci luy saafara tooke ak yaram wu tàng ak bopp buy metti ak mbooleem yi génn ci aw yaram mel ni taab wala bëy, xeetu taab la, ak luy jàppandal borom kër ci jigéen ak luy jàppandal doom ci góor ak jigéen, yooyu borom xam-xam yi indi nañu ci ay mocc ak i léemaay yu bari. am na ci yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, am na ci yoo xam ne ci saxaaba yi la jóge radiyallahu taala anhum, am na ci yoo xam ne ci borom xam-xam yi yu njëkk yi la jóge ci xeeti njariñ yuy jariñ jullit yëpp. wallahu taala alam. kon bu ëllëgee ñu indi yooyu.